asalaamaaleykum mbokk yi àndal chaîne YouTube daaray xasida ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye tamit di leen baal xaq di leen baalu di ñaan yàlla boole ñu baal jéggal ñu suñu bakkaar di ñaanal suñu sëriñ suñu xalifa cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir yàlla yàggal ko fi xalifatul am ak mbooleem kilifa diine nag ci réew mi kilifa aada yi mbokk yi ni nga ko baaxoo def chaîne bi ci xasida yi leçon yi laata loolu nag ma lay wax bu dee abonné go nga bës foofu ñu bind s'abonné teg ci bouton notification bi waaye tamit teg ci bouton j'aime bi mooy tax ñu xam ni yéen a ngi rafetlu suñuy liggéey mooy tax tamit bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën si jot bouton notification bi. kon dañuy dem si téere bi tey ñu xool ban leçon lañu war a jël xam ngeen ni keroog ñu yemoon bi saxaabati summa al-awliyaa maa wal aamiliina min al axbaari yallaahu ñu yemoon foofu keroog tey ñu war a continuer nag wa bis siddiqi وبالصديق وبالفاروق ثم ثم بزي xam nga dañ si taxaw summa bisi waaye bi nga doon jàng di ko boole ñëw bind bi suuf ni koy boole moom dañ naan summa bizin nuurayni kon ñu bàyyi xel lool fekk nañ si taxaw summa bisi an nuurayni fekk dañuy daaj bay bi suuf dañ ko war a boole nag mooy li jaadu mooy leen maanaam mooy summa bizin nuurayni summa abis sibtayni gis nga si ak togoogu dafa war a leer abis sibtayni boo gisee abis dafa am sidda moo tax kon summa dafa am sidda summa abis sibtayni yallaahu wa bisiddiqi wa bilfaaruqi summa bizin nuurayni summa abis sibtayni yallaahu bi maalikin gis nga dafa am xëcc bi maalikin zil mazaya gis nga zil mazaya bi maa ngi fa am xëcc bi maalikin dafa am ñaari maas ki suuf bi maalikin zil dafa am àll bi maalikin zil mazaya shaafi'i gis nga yi googu dafa am sidda shaafi'i kon shaafi'i bi malikin zil mazaya gis nga zi googu am na xëcc mais xëcc googu dañ koy teg ne da jël àll gëlee den ak moom boole ka zil ke dox bi malikin zi mazaya zil mazaya shaafi'i abi dafa am xëcc abi xanifatin ahmadal mahmudi yallaahu xanifatin ahmadal mahmudi yallaahu bind bi stop billawxi dafa am sidda billawxi walxalamil mahfuuzi summa biar sëñ dafa mën a way summa biar shikal azimi wa bil kursiyi yallaahu shikal azimi wa bil kursiyi yallaahu kon ñu jaaraat si bi malikin zil mazaya shafi'i abi xanifatil ahmadal mahmudi yallaahu باللوح والقلم المحفوظ ثم بعر شك العظيم وبالكرسي يالله وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم أبي السبطين يالله بمالك ذي المزايا شافعي أبي حنيفة الأحمد المحمود يالله باللوح والقلم المحفوظ ثم بعر shikal azimi wa bil kursi yallaahu kon tey leçon bi loolu la woon xasida ak sindiir yi ñëwoon si ay leeral lu si jub ñu xam ni yàlla la
waaye tamit lu si dëgg ñi xam ne matadik doomu aadama waaye in uridu illa al islaaha mastata'tum loolu doog lañ bëgg baaxal yéwénal donc suñ kéem kattan kon di leen dig daje beneen leçon ci beneen vidéo incha allah rabbi jaa ngeen jëf di la wax wéyal di abonné chaîne YouTube Daaray Xasida di aimer suñuy vidéo waaye tamit di partager waaye tamit di commentaire jaa ngeen jëf